def non commencé flirté ñu commencé wat di fonante jek sa yekité ma pour man sax ca mur ba lamay tégi ji mu def non mu dal ba ma yekité ba fop ma nak ñu fonante mu fop ma dal di ma jël tégat ma ci canapé bi mom mu suk bu mu suké nak mu dal di ñu simil ma sama leggings simil leggings bi def ma def ak slim bi mu may ray di ma ray mu wacc ba souf yi commence à m'embrasser des pieds il me fait bébé mais quoi je veux que tu saches que je t'appartiendrai toujours mais me lit mon amour me demande quoi d'affal kenen gamma mané quoi mon gamma mané quoi mu taxaw dal di souf dama xol ko mon me tu sais que je t'aime toi mané quoi oui je sais dal di sourire nak mon me xol ko ni nga boul fouy de après nak ma dal di bañ paré suñu waxu dof yoy non dum ci rek waxu endui mu dal di ma né allonge toi ma dal di bayé ko djël sama bop adossé wu kaahé mon ci canapé bi comme canapé bi féré quasiment soit adossé wé sama digu ginaaw yépp day téggu sama bop bi dal moy laal adossoir bi mu dal di ñëw nak sama sis mégu ko dé mu commencé di ma fon ci chat alors que ma ngay wax sama slip di fon jek say rek buddi slip bi pour man sa xorti nako way heureusement baye won na fa ñaar mu dal hecc commencé nak di ma kuni di ma mar maray jël laminam bi melni ku may katak laminam bi diko duggal sama biir leuf bi di def ay va et vient yek wacc diko duggal may yuux bu defé non def non dal di ñëwaat ba ci sama clitoris yu léché ma sex melni ko yor bonbon mais nak lan moma neex ci mom dakoy ak douceur tel sorte que yow bu paré ci yow mën ko def ay heure bu paré ci yow do am lèvres yu en lèk yoyu non mom lepp limuy def han dakoy calculer bu baax ñu nek non mu dal di jek say néma couche toi comme ça mom ni mu ñëkke won tok ba mi adossé wé ci bras bi mu dal di tek non mu tek ma non mu dal di simé ko ñu dal di def 6-9 commencé may pip muy léché may yuxu nek fa xamna nek mom limu kini mo ëpp limu pip ndax ta sayu newé ni maniko oh oui dieu xam nga man mom suma nekké sama diggu olala rek façon wax bu nekk dama koy wax plus fort ak j'adore que le